salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokk yi ñu ngi leen di ziar ñaa leen jàmm ñu ngi si Biasa TV ñëwee ci jàngat yi jàngat nag bu ñu koy dooree mooy doxu ñaxtu bi nga xamante ne doon nañ ko amal démb yaakaar naa yi ñëpp yëg ngeen ko ci ñu ko doon defal ci mbiru góor jigéen ñi maanaam di naqarlu góor jigéen ci biir dëkk bi man de damaa njort ne dëkk bi de di Sénégal ñoo xam ko góor jigéen moom fi mas a daaw mais nag ñi doon woote marché bi dafa amul loolu taxoon a jóg dañoon PSG gouvernement bi yàlla may leen ci ndam maanaam premièrement dañoo def demande autorisation pour ñu bàyyi dañu dem gouvernement bàyyi dañu dem ñu ne lii dafa yomb deuxième ba ànd sàmm jikko yi bi daan xeex lii ñu gënoon ci xam oustaz Makhtar Sarr ñu ne ñoom bokkuñu ci affaire jaaxal leen da fekk cadre Pastef yi am ñoo xam ne waxtaanoon nañ ci sax ba waxtaan ak gouvernement bi ba pare maanaam ñu jël ab loi boo xam ne day criminaliser li jëm ci mbirum góor jigéen nga xam ne loolu état bi moom pare na ci bu yàgg waaye tëll gi ak bëgg loo xamante ne ci maanaam gouvernement bi yéegu ñi moo leen tax a jóg Abdou Karim Gueye boo sonaloon nit ñi yow moom délégué yi wax de xaru tabaski doo mënoo bëgg benn wala fekk ne mënoo ko am benn danga bëgg tëdd kaso sa wax yi bon yi sa wax yi ñaaw yi jëmul fenn Abdou Mbow yow it loi bi boo ko waa sàmm jikko yi di dugal yaa ngi ci woon ci gouvernement Macky Sall mosu ci wax lenn ñu gis la ci comme dangay politique gouvernement bi moom li leen mën a yëngal gis ñu ko loolu leen mën a yëngal wax dëgg yàlla gis ñu ko da doon mas a am ndax ñuy jub nañ te dañuy jubal te yàlla nag moom kuy jubal moo la àndal xam nga problème yu bari dañ ko fay gis muy siñ daara yeeg ñeenti yëngal ci côté góor jigéen ku man de question bi may laaj yéen kon la mën leen taxoon a jóg kon yéen changement wax dëgg yàlla mënoon ko bañ a def wax dëgg yàlla bàyyi woon fi Macky Sall wala bu ngeen fi mu tabaay Macky Sall amoon ba ngeen fal ko waa affaire yore nguur gi mais jiital waa Pastef ba pare wax dëgg yàlla di ngeen teg yoo xamante ne si da lay wóor na ñii sensé na réew mi à 100% barki de mondial lu ñu gis benn sëñ daara boo xam ne si ñu ne dañu doon toppee sax finalement dañ koo wàññi tëjuñu ko waaye nag dañoo tëj daaraam pour l'instant ba ne mbati ba Saint-Louis jaar na fi ñu doon yorwaan ñu jàpp leen baati siñ daare xamu tëj ñu leen waaye gis nga Sénégal mbirum yelwaan bi dafa mat a seggaat bu leen ñu fontoo réew moo xam ne yow ñu nekkut ay sénégalais ñu ne ñu ci biir réew mi di yalwaan nekk ci garage ñi di dem ci marché yi di fobee rek ñii di yenn ay carton ñu leen di fay ñi di jaay ay ferraille yëpp koo xam ne si dëkku Sénégal day ñëw fii fexe ba am benn bâtiment ñu abal ko mu dugal ko ay talibé moom mu fexe bay loger yëpp jaar na fi ci mim réew kon nag yéen ñuy xeex gouvernement bi nekkoon ay siñ daara defe ne gouvernement bi day xeex daara yéen da ngeen a juum barke yàlla da ngeen a juum waaw gouvernement bi moom li ñuy liggéey mooy réew mi jub ñëpp gis seen bopp ba dem ba yéen ànd yi ñu doon xeex naan mbirum góor jigéen seen message sa jàll na gouvernement bi dégg na ko yéen li ñu doon xaar mooy ñu ne lii kenn ko autorisé boo defee ñu ne nag voilà lañ doon wax gëmuñ ci dara dégg nañ ci ab rajo bu yàggut ñu ne ñoom ñoo fi digg woon lii ñu ngi mel ni si buru tey dégg nañ leen kon nag yaakaar naa li ngeen di jéem du sotti
waaw lii ñu nekk ci ginnaaw yëpp mooy ñi nga xamante ne si maanaam ñi leen topp ci àllu réew mi ñoo nekk ci ginnaaw àllu réew mi moom képp ku ko sàcc da nga ko delloo si boo ngeen xam ko li ngeen di wax ni yëpp du wax dara nekkul priorité waaw beneen ba yow Zarko yow na nga wuyu ji lundi woo nañ la fële ca cyber criminalité woo nañ la aussi tamit boo ci paree na nga wuyu ji waa seen ci yaakaar naa waaw jàngat yi lañ am ci réew mi nga xam ne ci moom dof def lu géeg yebaate géeg yi am ci mim réew moom kenn du ko bàyyi mu jàll gouvernement bi ñu ngi liggéey yéen presse bu Sénégal pourquoi mënul leen a wone image yi nga xamante ci mooy rafetal suñu réew duñ ko def gouvernement bi ñu ngi liggéey am solo mais duñ ko nangu wone mais li xew ci réew mi rek mu ngi wone beneen ba ki ñuy tuddee Oumar Sow am nga xibaar yu wax ci benn scène wax ci siege bi ci digganteem ak Ismaïla Madior Fall nga ne dañ ne nañ ko koo takkal suñ ko koo takkalee maanaam moo xam ne moom mi lii moom moo fi andi woon li nga ci jublu mooy toroxal ko léegi nga ci jubloon nag ko moo fi andi woon nañ ko koo ñamal moo xam ne moom moo fi andi woon ñu convoqué leen nga ne léegi nañ ko renvoyé ba lundi ndax sama avocat nekk fi nga xam ne li nga wax bi ay kàcc la jublu yow garda fi nañ la te lii mënoon na ñàkk nekk ci seen télévision di kàcc di fenn rek loolu ñu fi nekk waaye alhamdulilah gouvernement bi de yàlla moo leen dëgëral dama waxoon rek laa tax si inoon laa maanaa Ousmane Sonko moom yàlla moo ko dëgëral te dëgëral gi mu ko dëgëral la yónni salaam waxoon Seydina Aboubacar laa tax si inoon laa maanaa maanaam bu ragal yàlla mi ngi ànd ak ñun man loolu laa gëm ba tey na Ousmane Sonko yàlla foolu ko teg da ngeen di sonn rek boo ngeen dem noppalu ji te bàyyi seen naa fekk gi képp koo xamante ci moom amee na gouvernement bu Sénégal dara ci impôt dama nga dem fay ko ba tey ba tamit Abdou Karim Gueye xurum xaaf dégg nañ la ngay taxaw di wax naan ay Walfadjri nanga position bi taxawee ci gouvernement beeg yooyu noonu ñeeng petit patata bu ñu sonal Walfadjri moom dañoo gis dëgg moom dama ànd ak ñoom bu ngi woon dëgg duñu ànd ak ñoom Walfadjri bu fi gouvernement bi nekkoon doon doxalee comme ni gouvernement Macky Sall doon doxalee yàlla xam na ne ñu dem ànd ak opposition bi mais gouvernement bi ku ñëwee dëgg da ngay ànd ak ñoom chroniqueur yi nekk Walfadjri nekk mooy Moustapha Diop ak Pape Sané Awa Diom Ndiaye ak ñoom Georges Nessa Diop Mame Birame Wathie dara ngeen mën a ci ñoom saa njógo gaa yooyu dëgg ga nga xam ne moom ña ngi koy gis ci gouvernement bi yàlla xam ne dañu ko jàll te mënu lañ ci dara bu leen neexee nga ne ñoo far ak gouvernement am na ci droit su leen neexee ñu ne ñoo far ak gouvernement bi moom mënu lañ ci dara salaamaaleykum dañu ci yéen nañ jàngat